képp koo xamante ni yaa ngi liggéey te sab liggéey demeewul noonu te mënoo am benn alal bu dajaloo nga bëgg am alal ju bëree bëri da ngay jëfandikoo secret bii. laataa loolu yéen ñu bëgg ñu defal leen seet wala ñu defal leen listixaar wala ngeen am beneen aaju mën ngeen a woote ci numéro bii 77 166 72 40 numéro bi am na whatsapp. kon ñu ñëw ci secret bi. secret bi nag yomb na kenn ku ci nekk mën na kaa defal boppam. da ngay ut kayitu xaalis woo am baax na nga jàng ci baat yi may wax amwaalun dunya amwaalu dunya ngay wax ñetti yoon nga tifli ko ci kayitu xaalis wi. boo noppee nga jël kayitu xaalis wi def ko ci ndox nga def ci xorom ak suukar ak lem nga sangoo ko ñetti fan. incha allahu rabbi képp ko ko defee nii ñu ko waxee da nga tàggalikoo ak ñàkk te sa alal dana dajal. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. man la seen mbokk imaam Ahmed Mokhtar Kanté seen xarit seen am di jàmm seen wëlëre dellu si ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala di indi ay leeral ak ay joyanti ci waxtaan boobu ma duppee rectification. vidéo bi nga xam ni dañ ma ko yónnee ma am lu ma ci bëgg a indi ci leeral rek te tënk ko. am na loo xam ne nag wax dëgg yàlla ma rafetlu ma ko mooy ñi nga xam ni nit day wax lu ko neex ci diine nga tontu ci jooyanti am ñu la naan jarul woon tontu kii wérul wala dafa réew wala nangam ak nangam. xëy na ki nga xam ni dafay wax loolu moom mën na jooyanti kooku la mu wax ci li nga xam ni wérul waaye est-ce que ñëpp ci xaal boobu lañ toll est-ce que ñëpp am nañu gëstu ak njàng ak dal ak settantal bu leen may ñu mën a xam kii li muy wax lan moo ci wérul ak luñ ci war a jooyanti. kon nit ki warul bu ñu tontoo koo xam ni dafa wax ay caaxaanam di réeral nit ñi di wax ne jarul tontu jarul nanga man loolu rafetlu ma ko. bu fekkee ne yow am nga lu la may daal ba nga xam ne loolu yow mënu laa yëngal fenn alhamdulilah rabbil alamin sante ko yàlla waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne tolluñ foofu kon ñooñu bàyyi ñun ñu wax ak ñooñu bu fekkee yow bokkuloo ci ñun li ñuy wax loolu benn leeral la bu ma bëggoon indi ci wàll boobu. bu ko defee nag su fekkee ni déglu ngeen bu baax kii li muy wax vidéo yu mel nii ñun dañuy joxe rek ay tegtal yuy dimbali nit ki nga xam ni dafa bëgg a xàmmee dëgg ak lu dul dëgg tey bañ a juum ci diineem ak la muy gëm ak na muy doxalee te loolu nag képp ku yaakaar ni lu yomb la wóolu ci sa bopp mën nga am ay jafe-jafe. kon li ngay njëkkee tegtal bi lay njëkk a jox ci vidéo yu mel nii mooy nga jéem a xam sa kem kartan rek jarul sax xaabaabal kii wax kan la liñ ci jublu mooy comme kii mi ngi wax ci wàllu diine ba ciy tudd ay kàddu arab ki nga xam ni miinul alquran jàngul arab xàmmeewul luy hadis ak leneen moom su déggee nit wax arab surtout fii ci Sénégal rek mën na jàpp ne ay alquran la ñu wax kon danaan lu mu wax dëgg la wala hadis la wala nangam ak nangam kon déjà war nga xam kii li muy wax ndax dafay tudd ay alquran ay hadis wala lan lay tudd loolu benn la. ñaareel ba mooy xam kii wax luy wàccuwaayam ci diine am na ku ne nangam loolu wóor na est-ce que loolu wóorul loolu ay pexe seytaane la. bu fekkee ni ku wax rek nga nangul ko ndax xëy na wax bi yéem na la di nga juum de wax nañ kenn ci mag réew mi fii am na ay nit yu mës a dem déglu benn waaye ñëw ci moom ne ko sànq de ñu ngi doon déglu benn waaye boo xam ni dafa am xam-xam ba muy tuuru nee na mun a tekk ba mu yàgg mu ne leen est-ce que ay borom xam-xam ñoo ko wax gis nga kon bu fekkee da nga dégg nit mu wax la dara loolu mën naa nekk daf laa yéem firiwul ne la yéem du dëgg mën naa doon dëgg waaye te mën naa doon safaan kon nag tegtal ak settantal waaye nag li tubaab di wax il faut être outillé il faut nga am xam-xam xeriñ bu la may nga xàmmee loolu xam-xam lay doon gëstu moo la koy may bu ko defee kon kii di wax par exemple ci vidéo bi kan la
ban sénégalais moo la mën a wax kan la lan mooy wàccuwaayam oustaz la imam la gëstukat la dafa yor daara wala gisaanekat la njabarkat la waaw loolu boo ko xamee déjà dina la dimbali ci lu bëree bëri beneen bi mooy xoolal li mu wax képp koo xam ni yaa ngi liggéey te sa alal mënul dajaloo boo defee nangam moom kon xam-xamam gàtt na ki nga xam ne liggéeyul nag te bëgg alal bu bari alal ñëpp ko bëgg waaye jullit bi moom xam nañu ban alal la bëgg mooy alal bu ko lew ci li charia tuddee buntu alal bu lew kasbul xalaal ba pare nag di ko dépensé tam ci lu lew parce que xam na ni yawmal qiyaama dërëm bu nekk dinañ ko laaj fan la ko dépensé kon lu tax sama waa ji moom di wax ne koo xam ne yaa ngi liggéey te sa alal mënta dajaloo nangam ak nangam ki liggéeyul nag te bëgg alal xanaa moom xam-xamam eggul ci mu wax ko nu muy fexee ba am alal bu bare bari kooku benn tomb la bu jara bàyyi xel beneen bi mooy ki nga xam ni mu ngi liggéey ci lislaam alalam dajaloo loolu nekkul ne saa su ne day mën a nekk bu nekkee ni am na yàlla moo ko xéwal bu fekkee ni nekkul amul tamit mu sant yàlla parce que li am solo moom mooy alalam na koy dépenser ci lu yàlla gërëm ci toppatoo njabootam dégg nga ay waajuram ay mbokkam dégg nga ak ay soxlaam dimbali kum tane ak yu ni mel ak yu ni mel bu fekkee sa alal ci loolu la dem santal yàlla kon alal bu dajaloo noonu rek nekkul objectif ci jullit kon loolu jara bàyyi xel la Qaaruun ci banu Israël la bokkoon ci temps wu Moussa alayhi salaam ci Égypte alalam dafa dajaloon bari lool waaye xam nañu fa mu mujjee ndax doonu ci woon joxe azaka du dimbali kum tane ba pare defu ci dara loo xam ni mi ngi ciy waajal yowmal qiyaama kon jubluwaayu am alal bu bari bu dajaloo du jubluwaay jullit loolu rek bokk na ci lay wan ni kii di wax moom l'islam taxu koo wax dimbali nit ki ci mu jëfandikoo alalam mu bari mu néew mu bari ci wut ngërëmu yàlla ak aljanna taxu koo jóg te kon ku mel noonu yaakaar naa ne jullit bi amul lu muy lijjanteeg moom beneen tomb bi yow mbokk mi may déglu mooy li mu wax ne waaw gis nga da ngay jël këyitu xaalis waaye balaa boobu lu mu def moom dafa joxe numéro téléphone na ngeen woote fii ñu defal ñu seetal la wala ñu defal la listixaara xam nga ni kon seet lu xaraam la kooku moom ijma la ci biir jullit yi jullit yëpp juboo nañ borom xam-xam yëpp juboo nañ déggee ci alquran rek ci hadis dégg nga ak waxu saxaaba yi taabiin yi ñu topp ci ñoom et cetera que ni seet moom lu xaraam la ci lislaam lu xaraam la te moom nee na kon daf lay seetal kooku fu mu la jëmee kon dana doy waar beneen bi mooy wala ñu defal la listixaara boobu tam am na nu ko sunna jàngale ku ko bëgg a xam dëgg nga dem jàngee ko ci fi nga ko war a jàngee mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam ca xamle mais loolu du tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci vidéo bi waaye wane rek ne waa ji benn caaxaankat la boo xam ni mi ngi jaxase lu ko neex su ko defee na nga am taxaw seetlu foofu yow mbokk mi yow mi may déglu mon cher ami xoolal moom nee na nga woote téléphone lu mu ci jublu yéen ñëpp xam ngeen ko mooy ñu nga woo ko téléphone mu wax la fekk si ma fii boo ñëwee mu ne la seetal naa la nangam indil nangam jox ma nangam ak nangam maanaam daal sa koom sa poos moom dina ko laal ala kulli xaal waaw léegi nag mais moom mii di wax ne kuy liggéey sa alal bañ a dajaloo xam naa secret bi kon xamul dara naxaatikat la parce que moom war na mën a loolu muy wax nit ñi mu def ko moom am alal bu bari bu dajaloo bu fekkee moom day liggéey xaw ma ban façon liggéey lay liggéey mais kii moom ñëpp xam nga ni gisaane lay liggéey seetkat la gisaane lay liggéey ak yu ni mel kon même bu fekkee dafa jàppee loolu liggéey te alalam dajalul alalam dajaloowul parce que bu dajaloo woon du soxla di def vidéo mel ni di joxe téléphone pour ñu seet si ko mu laal seen poche xam nga kon kii kàccoor la léegi bu fekkee tam liggéeyul te bëgg alal bu dajaloo moom secret bi muy wax nit ñi yaakaar naa moom war na ko njëkkee ci moom te kon dina am alal bu dajaloo bu bare bari am waal boobu muy wax am wàllu dunya alal adduna bu bare bari dana ko am te du soxla kon muy def vidéo di ci sonn parce que vidéo bi dana laaj montage boo moytul fay na nit ko defal vidéo bi ba pare aussi muy joxe téléphone pour ñu woo ko ku ko woo tam mu seetlu fu muy laal ci sa poche kon kii xamul dara
ndax yaakaar naa ni boppam la war a njëkk a yéene am alal bu bëree bëri loolu na nga ci bàyyi xel. beneen bi mu ne nga jël billet xaalis boo jël rek baax na waaw nga jël faux billet nga jël billet bu baax loo mën a jël rek nga def ci xawma lem nangam yooyu yëpp daal xam naa ni sangoo ko moom baa wóor na yaakaar naa ni mën nga ci am ay jafe-jafe yu bëree bëri. beneen bi tam mooy foofu laay jeexalee rek ni ma ko waxee jullit moom digganteem ak alal charia réglé na ko kon tam ku la ci wax leneen fekkee jullit nga dëgg wala nga bëgg a nekk jullit dëgg yow charia ngay jiital li mu wax ci wàll boobu mooy alal nga wutee ko ci anam bu dagan kasbul xalaal ci buntu yi nga xam ne charia moom la wax ne ci la ñuy wutee alal. ñaareel ba alal ba boo ko wutee mu néew mu bari yàlla mooy wërsëgalaate ñii mu wërsëgal leen lu bari ñii mu defal leen lu néew et cetera mu néew mu bari alal bu dagan boobu nga dépensé ko ci lu charia wax ne jullit foofu la war a dépensé alalam. kon nag mbokk yi ngeen moytu ñu mel nii dégg nga moo tax ñu joxe tegtal yu mel nii comme ni mu ko waxee rek encore koo xam ne nag yow da nga am xam-xam ba muy tuuru ba yu mel nii yëngalu la parce que lépp leer na ci yow xam nga lépp sante ko yàlla amaa nag léegi nekk fa naan ñii jaruñ tontu loolu bul ci dugg ndax am na ñeneen ñoo xam ni tontu bi da leen ñu dimbali bu baax a baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa axiru daawaana anil hamd